asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax fii ci seen YouTube bii di Albustaan TV nga xam ne yiteem mooy leeralaat xam-xamu diine hadisu alayhi salaatu salaam bindu Serigne Touba jàngal ko génne ko ci penc bi teg ko jullit ñëpp doon ko jëriñoo loolu mooy yitee Albustaan TV ñu ngi sàkku mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi koy seetaan di ko topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëpp ñu abonné ci Albustaan ngir dooleel ko mooy dooleel lislaam jàngaley lislaam ci sunas alayhi salaatu salaam jàngaley Serigne Touba ci ni mu daan bindee teg ko ci yeesalaat di mujaddid lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatuhul xara wa inni ahmadu Albustaan di jéem a leeralaat loolee di ci jëriñaat mbokki taalibe yi tey Albustaan mu ngi dikk ak yéen ci leeral insha allah ci Kazu Rajab xam ngeen ne ñu ngi ci weeru rajab di jub si bés boo xam ne mu ngi ci biir rajab bi te ñu koy màggal mu am lu historique lu ci xew ci lislaam mooy isra wal miraj alayhi salaatu wasalaam reñaan makkatal mukarram bu al quds baytul maqdis yéeg ci kaw suñu borom subhanahu wa taala ci guddi googee mooy miraj ci bés boobee la xew waaye fii ci Sénégal mu gën cee siiw bés boobu ñuy fàttaliku jàmbaari Serigne Touba joojee du Mouhamadou Fadal di Serigne Fallou ñu koy màggal fii ci Sénégal fii ci Touba ñu yeesal ci loolu la Albustaan bëgg a leeralaat mbokk yi ci anamu taxawaay boobu dana ci ñëw intégralité ijmaliyan wa tafsilan ci biir semaine bi insha allah ci naka lañ koy màggalee njëriñ yi ci nekk waaye balaa boobu ñu jiital ay leeral rek ci baat bi ak ci bés bi baat bi dañuy wax Kazu Rajab am ñuy wax kastu rajab waaye du kastu mais Kazu Rajab la muy kaaf ak zaay Kazu Rajab bu ko defee ci fii bii nga xam ne moo dëgmal si suñu kanam ñu bari ñu ngi wax ajjuma waaye Kazu Rajab bi du ajjuma guddi Kazu Rajab la ngir teeru bés bi nga xam ne mooy Kazu Rajab xam ngeen ne bés bu ne dafay am guddi am bëccëg guddi gi dafay jiitu bëccëg bi doog a ñëw bu ko defee boo ci naree def ay jaamu yàlla waajalee ko bés bi da ngay tàmbale bu timis bi duggee rek guddi li ngay waajal dugg na nga barkeelu ci guddi gi waaye waajal bés bi loolu moo indi ajjuma bi waaye ajjuma bi mooy guddi gi waaye bëccëgu Kazu Rajab moom samedi bi la bu ko defee mbokk yépp ñu xamee ko noonee te waajale ko xam ne bés bi ñuy woor mooy Kazu Rajab te bés bi ñuy woor ci tey ci ren mooy samedi bi insha allah bu ko defee ndax Serigne Touba noonu la ko jàngalee boo demee ci Mafaatihul Bichri waxuñu laylatu rajab yowmu rajab lañu indil dafa njëkk a indi baatu Kazu Rajab ci bayit yi waaye indi yowmu rajab ci biir naka la loolu demee dafa wax ne waliyakun bi saydi xayrin wa rabaa wa bi jamaalin wa baqaain bi mubaax waliyakun mu jël kaaf bi bi zaydi xayrin wa rabaa bi zaydi mu jël zaay bi muy kazu mu des rajab rabaa mu jël raaw rajab wa bi jamaalin mu jël jiim bi wa baqaain mu jël baa bi muy Kazu Rajab noonu la ko indee ci Mafaatihul Bichri daal di ñëw nag ci yowmu rajab ci boppam ci biir xasida bi ba tey ci bayit yi ci topp yowmu rajab daf ko jël par xaraf bu ci ne mu def ci bayit yaa bi dafa wax ne yaa faadilan fadalahul xalaaqu yaa man bihi faaraqanil imlaaq muy yaa bi waaw bi nga xam ne ci yowma mu ne waajahtukal yowma wali razaqu kaana bi maatan moo bihil arsaaq muy waaw bi miim bi mu ne maawta anima bihi nifaaq anima hawa jaa ani nafaaqu muy yowmu mu des rajab mu jël raa bi ne radata lima zanahul wifaaq bi man bistanaatil afaaq jiimu rajab mu ne jaa arida wal fawsu wal itaaqu bi ka kama bi ka talat itaaq baa bi mu ne bi ka taway naa maa laxoo nastaaqu salla alayka al akramul xalaaq noonu la indee yowmu rajab ci biir xasida bi
kon yow mu rajab la sëriñ bi waxul laylatul rajab. loolu itam lu ci mot a bàyyi xel ne ci ginnaaw loolee dafa am ay jàngale yu ci nekk yoo xam ne mat na nit ki jàpp ko te ràññee ko ngir njëriñ li mën gën a mën a yaatu. kon loolu albustaan dafa am jiite saa su ne loolu di ci taxaw muy ruq yooyu génnee ko teg ko ci penc mi jullit ñi mën koo jëriñoo ngir njëriñ la Serigne Touba saa naf in bilaa darar. saa naf in bilaa darar nag li koy gën a yaatal mooy nit kiy def wala ki ko topp wala kiy jaamu yàlla jullit bu baax bi wala ki bëgg lu baax te xam ne sëriñ bi ci tànkam su ne la ko teg kookee dafay mën a gindeeku ci ay bindi Serigne Touba. ndax dafay wax ne yuqarribu taalifi uluma lati naat min naasi mus anhum fu aadi bihi afa. nee na samay taalif day xëcc day zoom xam-xam ya sori woon ci nit ñi ñu jege leen teg ko seen kanam ngir ñu mën cee jëriñu. ndax lu ko waral noonu mooy mus anhum fu aadi bihi afa. nee na dama am ñeewante ci doomi aadama yi ci lot gu ñu lot ak neew doole gu ñu neew doole ak jotadi gu ñu jotadi ngir uti xam-xam. ma zoomal leen xam-xam yu sori ya teg ko seen kanam ngir ñu mën a jëriñu. loolu moo tax yii mu wax ci Mafaatihul Bichri war nañ ci mën a jànge ngir jëriñu bu baax ci Kazu Rajab njëriñ lu yaatu. mbokk yi loolu mooy taxawaayu ay albustaan foofu la teg tànkam ngir njëriñ yooyee gën a jullit yëpp mën cee jëriñu mën cee jot ci ni ko Serigne Touba yéene woon. kon asalaamualeykum mbokk yi ngeen gën a topp rek ci biir semaine bi albustaan ñëw ak yéen tafsilan wa ijmalan intégralité wu Kazu Rajab bi incha allah ak yeneen borom xam-xam ci biir Albustaan TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngi alhamdulillah.